ñu ànd tey ñëw si Touba Niokhoul Beye présenté bisu Baye Ass Beye mu nekk bis boo xamante ne bis bu ala dawme la ñu woy sant Serigne Touba waaye sant jàmbaar ji maam Cheikh Issa Diène borom yi def Baye Serigne Bara Diène waaye maam Serigne Naar kooku moom booy Baye Ass kon ñu présenté leen bis bii nga xamante ne bisub sant Serigne Touba la waaw bisub sant la bis la boo xamante ne yëtti jeet bëdd di lépp sant Serigne Touba la Baye Ass dur yàlla rum wax mooy woote bisam bi di le 10 janvier di tombé tey si altine ji ñu war see def documentaire bu am solo war see waxtaane Serigne bi waaye waxtaan la dee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye Xaadimu Rasuul laay kon ñu ànd ak yéen nekk ndox présentable lu leen jox mooy présentable fii mooy Niokhoul Beye dëkkub cosaanu Serigne Touba waaye dëkkub cosaanu maam Serigne Fall waaye dëkkub cosaanu maam Cheikh Issa kon ñu ñëw fii jëmmal bis bi ànd pour yéen la dee Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba mi war a coolee mi nga xamante ni sunu Baye Ass Beye day taxaw jëmmal bis boobee wane bis boobee xam ne bis bi léppam tawfeex la ñu ba tàmbali si bismillahi rahmaani rahim mu jeex alhamdulillahi rabbil alamin kon di leen wax mbokk jullit yi mbokk taalibe yi bisimilah ñu tàmbali si saddi lisaani ndawir jënaani safil amaani usbiraay barke maam Serigne Fall yaa xayra man ardaaxu abdun saadixu yamallahu almufaila min adrar وقد كويتني أساء والخرار صلي رسول من بحق الحمصة يا من كفانها رسول الله مساء على نبي سأجن على نبي محمد والآل وزغمي في الحال والمال يا مقتي النور بلا أفول صلي رسول بحق الفيل jërëjëf léegi nag jàngkat yi dafay bari moo tax ñu bëgg ku jël heure rek nga gàttal ñu jox keneen bu loolu jàlleet cameraman bii ngeen di gis Saliou Beye mu Baye Youssou Beye moo ànd ak moom mu télé bi mu nee di ci liggéey moom la indi fii mu fas yéene film bisu Baye Ass Beye bii lépp loo nga xëy ni si am na fi fas na yéene film ko yóbbu ko wone ko Baye Ass Beye bisam bi moo tax cameraman bi ñëw fi ànd ak Saliou Beye mii kon bu loolu jàllee nu jox sëriñ bi caw sëñ Diouf mu waxtaan ak mbooloo mi mu laal ci bu jeexalee Wilane Sall ngi fi ndax bis la boo xam ni bisub yokkute la ndax dañ ne ak cant la te cant yàlla moo xam ni la in sakkartum la azidannakum yàlla ne su ngeen santee ma dolli kon cant la ak dollin la ak dolliku la cant gi nag as jagleel ko nga xëy mooy sëriñ bi kon cant ci kaw cant la cant goo koo xam ni yàlla sant na ko njool màkk sant nga sant ko te man li muy sukuri naa sa laa sukuri laa ku sant nit doo sant yàlla kon buy sant ko mel ni Serigne Touba ñëpp ànd na ci cant gi yàlla sant yonent bi sant malayka mu xare bi nii sant wali yàlla yëpp sant Serigne Touba cant gi nag da ciy jiital alxuraanul karim alxuraan la ci jiital te damay wax ni ab jullit li muy def jiital ci alxuraan baax na rawatina nag ku mel ni Seexul Xadim nga xamante ni looy def ci Sëñ Tuubaa rek nañ ci jiital alxuraan musu koo yemaleeg dara loo musu ni jéy jëbal ko sëñ di ko jox sëñ bi da leen a tegal ko fii bu koy toppale bantale jël di ko jaliñ alxuraan rek ngay jub Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa taxaw di la xaar nga ni jéy kamil alxuraan mën ngoo ñaari loxo te ca dënn ba daal koy te ca kaw lal ba te Sëñ Tuubaa kenn musu koo fekk ci kaw lal ba mu sa liggéey ko Sëñ Tuubaa mbàjji na la cay leel foog kamile te ca kaw naa ko yaa kitaabil karimi anta habibi wa xalili wa xablu konte bi yow téere bi yàlla bii yow yaa aji tedd yow téere bii yaay sama soppe yaay sama xarit li rek ngay nekk sax yaay sab docteur ba muy tukkee itam kenn gis ko mu yor leen alxuraan la yor ca loxoom ba mu ñibbi seetam alxuraan lay indaale kon kooku alxuraan yi léppam ne wasifa min kulli daa liman alli ahtamada
ومن أباه تريد أسرة من ندمي وما القرآن سبع من كل أمو سافر بيب جانغرون لمن يل كن يخمني أحد مرة سكون كنا عليه القرآن ومن أباه كبني القرآن تريد أن كوي داكو سا أسرة مي برم بيرتوان مي ريتشو وكل شخص بيب جم الهدى أبو خاينونا في القرآن جي ولم يتيدا تفرلول بتو بتجيب كل آخر دا إنفهم تسق الكندل mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kii mooy sëñ Cheikh di doom ci Baye As Beye ñu jox Moussa ay kaddu Xaadim Bey waaw sëñ Xaadim Bey ndeysaan di doom ci Baye As Beye ñu jox ko kaddu yi ndeysaan mu jàllale li nga xamante ni moom la jàppale waajuru teddu ci bis bi bisimilah sëñ Cheikh bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wad-dallin amin yéen mbokk julli yéen Touba Niokhoul Beye ñu ngi leen di nuyu ndongolo xeeblu tuuti moo leen nuyu di leen dalal ci bis bi nag maam sant sëñ Touba la maam ko jëwriñ di ko def mooy suñu waajuru góor Baye As Beye ñu ko gën ko wax ci góor yàlla fii ci tund Kajoor rek ñëpp bàyyiwun kenn bàyyiwun gone bàyyiwun mag yéen waa Niokhoul Beye rawatina ñëpp gis nañ leen seen taxawaay ñun daal sant sëñ Touba rek moo tax ñu woote ko waaw woote wuñ ñu ndaje woote wuñ leen lu sant sëñ Touba rek saa si ne ba kare ñu dajeeg moom bisa ba mu toog ca seesam boobee fa la nga xam ne Seexuna Ahmadou Bamba ñun nag xamagun ko li tax xamagun ko moom dana nekk ay ndaw rek doo ko commencé doo ko tool kon boog ñu jox sëñ Saliou Beye may gale bisimilah ñu dalal na leen yaa ngi ngandal yaa sere ci barke borom Touba bis yàlla na yàlla sëñ Touba dafa leen tawfeex ci barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall bisimilah sëñ Sall mën ngaa yegg ci biir nga xool dalal ci gaay bisimilah waaw jërëjëf sëñ Cheikh macha allah tàddi am na solo ñu nekk si daan Touba Niokhoul si cantu Baye As Beye ndeysaan ñooyu ni soxna yu baax yi ak góor yàlla yi ndeysaan ne sa waañu ñu nekk bis boo xamante ni macha allah bisub sant la waaye bisub tawfeex la waaye bisub ngëneel la macha allah ton te doon wax noonu mooy sëñ Xaadim Beye di doom si Baye As Beye ton macha allah mbokk jullit mbokk taalibe neen ànd seen Kourel Vision TV fii si Touba Niokhoul mbiram waaye nag dëkkub sëñ Touba dëkkub maam Cheikh Rafal waaye dëkkub Cheikh Issa Diène borom njëneel la den ton sëñ Moustapha kee dugg daa xaw sori lool waaye am naa yéene ñëw daal sama bëkk barga kon Mbàkke xam naa jataay baa ngi nii tooñ naa tooñ gu métti waaye nag Mbàkke tuum naa waaye dama bëgg dimbali nag Mbàkke billahi barke Cheikhul Khadim daa sama bëkk barga sama ñëw sax ñàkk a ñëw feeñul waaye da maa am yéene loo ma ngëbal ak loo ma nëbbal barke Cheikh Ahmadou Bamba xam naa loolu billahi barke Borom Touba at mu dama koy soññee dama koy soññee kàbb gay ngay soññee bis boobu mu soxal la lool tañol la lool nga bëgg la ba gaa yi fayee ko ma fayee ko ndax Mbàkke nag ku la xëyalul mënoo ko fay te ku la nekkaan liggéey Sëñ Tuubaa yërëm na la yërëm na la jàmm da ngaa bëgg la ba gaa yi fayee ko nga dama góor a jaay dëkk sa la ma duyal la da nga bi ëllëg ma lay ngi dëkk saa bool nga xam ah may xiin xiin yi loolu nga may bañal Mbàkke yàlla ba mu dal kon nu maase Baye si di ñëwal may ko Beye tay kala Beye tay kala waaw sëriñ bi nee na mbooloo mi ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare dem mbégte ci jataay bii nga xam ni jëmmi sëriñ Touba Xaadimu Rasuul maam bi rek tax ngeen def ko waaw nee na xam ngeen ni kon dama bàyyi kàddu gi dama naa wax kàddu gi naa ko yegale nee na nuyoo boobu ak siyaar bi xam naa yàlla ma la dimbali ba mën ko jotti li mu bëgg na wax ndax dañ ma waxal ma wokkal ma nag daa xaw lu taxaw jafe surtout jëm ju toll nii la waxal waaye mu ne waxal ma rek dinaa wax ci barke maamam barke moom mi toog ak bàyyam bu baax ba nee na mi ngi nuyu waa dëkk bi yëpp nuyu bi siyaar bi mi ngi ko teg ci loxo chef de village Serigne Youssou Beye ak ku njabootam ak ku njabootu ci Niokhoul di ci teg imam bi di ci teg mboolem bilaal yi noddukat yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd diina ji te di ko doxal sëriñ bi ne mi ngi leen beral ab siyaar ak nuyoo nee na ginnaaw nuyoo boobu la koy jàllale ci ki nga xam ni moo nu fi dajale at mu jot lii moo koy def te muy jàmbaar joo xam ne sëriñ bi nee na njàmbaaram mën naa ko seere ak bëggam Sëriñ Tuubaa mën naa ko seere ak topp ndigalam ak nangoo liggéey Sëriñ Bamba ak gëm Sëriñ Bamba sëriñ bi mën na ko seere muy Sëriñ As Beye mee te siyaara saa nga nee sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu mi ngi koy siyaar te di ko jaajëfu ci jëf ji te di ko ñaanal yàlla ab taxaam yàlla yàgg lool ndax sëriñ bi ne bis bii kat nee na defu ko ci lenn ci loo xam ni lenn leer na ko ci lënd na ko ci bu koy tàmbali dee ko waxtaan ak moom bu koy def nee ci diisoo ak moom lu mu ci def doy na ko ci nee na jotaay bi mu toog sëñ bi xam na ni moom bu ñaanaan jotaay bi ne ko as na fi yem nee na incha allah léegi tegale sees yi añ bi kon ku nekk sa kër nga ñee ji nee na xam na ko ci pësefam
kon ne sëñ bi nee mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm di ñaan yàlla taxawaayam yàlla yokk lool daraje sëñ Touba nee na ginnaaw cant googu mi ngi ko lool ci mboolem nag askan wi ak bokk yi ak taalibe yi ndax li ma wax léegi rek sëriñ bi nee na lépp lu mu woote ñu ko wax naa koy jàmbaare Kajoor ngoog jàmbaar soow jant yaa fi daan yaa fi man nee na du moom yéen a nee na yéen a ko wusi ànd ak moom ci liggéey bi nee na bi ngeen nee daal som bukki barga tëdd leen di nelaw ay laxasaay ngeen takk bëggu leen lekk bëggu leen naan te fan yooyu am na ñoo xam ni photo gunu seen tollu bara bari yëggagul waaye nañ ko fi ni ñukk bàyyi ko fa bu am ñaari weer dugg ñibbisi dugg na ko Mbàkke maa ngi dem te nee na kenn ñëw di barkeelu ku ci nekk da ngaa ñëw ngir yéene ak pas-pas moom nag nee na bokku ci na am ma pay de ne am na pay de pay ga ku ko yore Cheikhul Khadim maamam ci kan la koy jëlee Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Mbacké ci kan la koy jëlee magam jëf Serigne Sidi ak Serigne Sotu waaye moom dang mu jëlee ci barkeem jël ci ndigal si Bamba mën na noo fay barkalla kon nu dëkk loxoy kon ñaan amin balay sa amin Mbacké amin amin Mbacké amin Mbacké amin Mbacké amin balay sa yàgg fi lool Mbacké te wér loo yéene yàlla na ko yeggale tànn ko noonu ci daraje Cheikh Abdou Lahad barke ban Tuubaa amin Mbacké benn gàllankoor yi yàlla boo ko dégg yàlla boo ko gis ci barke Cheikh Abdou Lahad amin Mbacké raayo leen kenn ku nekk nga ne jox ko loxo ni ko baal maaq da nga koy ree mu ree la nga ne ko jégal ma waaw ay ku sopp Serigne Bamba loxo ci kaw lam ñoon nu xal ba da ni xal ba aw daay sal ba aw daay daay amano qalbi daay aw da aw da aw da kuy Baay Faal deful ni ci lam ñoon nu xal ba da ni xal ba aw daay sal ba aw daay daay amano qalbi dohim awda kuy Baay Faal deful nii ci lam ñoon nu xal ba da ni xal ba awda sal ba awda awda kuy Baay Faal deful nii ci lam ñoon nu xal ba da ni xal ba awda sal ba awda moo koy bañ kii Mamadou Ndiaye ak yeneen jàngkat bu ci ne soo bëggee jàng bëgg a tàmbali jàng nga baax di pexe mën la joxee lu ginaar laaj ko fu sabu ginaar gaa nga di fàgg am déet am déet kon Ndioro man wàccoo la maa yéen xoolal yëgal naa leen déwén sax ay nangi nit ñi du ma leen jox dara déglu baax li ma lay wax xam nga ren ji loolu li boo mosoo dox bii koy dox te da nga koy fekkee tal ko alhamdulilah na ñëpp ni amin kon li mu bëggoon a wax rek jërul commentaire mooy sëñ Mbacké Dieng mi jar naa jox addiyee sëñ Touba ndax li mu jàng fii wax naa Serigne Ndiaga Seck mii kasaale ko noonu la demee kon Baye As du ko may lii mooy Serigne Touba waaye Baye Mbacké dëkk bii day dëkk bu mat a xam bu mat a ràññeele dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla am na loo xam naa ko wax xamaat na garaaw ci ñenn ñi Baye Mbacké Dieng Niokhoul mooy dëkk boo xam ne man ngaa waat yàlla ni ku dul waaye Sëñ Tuubaa ku dul alal Sëñ Tuubaa mosoo fi yëngu kër buntu kër ci Niokhoul gi néew ma alam na nag néew ma aay na de ndax wax daa garaaw dégg dafa nga day war sëñ bi am dégg waxin daa garaaw de Niokhoul sax dina yàlla defal benn buntu kër bu diwoo bu dul taalibe Sëñ Tuubaa la amul ci Niokhoul mus fi am bi ñoo ko sosal ba léegi nag benn buntu kër boo mën a joxoñ naa demal ci buntu kër bee nga dem mu naan naam wala la béykat lu ci nekk araamul de ndax day leer araamul si bési ko waaye su borom dafa noonu taw feex ci leeral wax ju wér ab tijaan mo ñu def kër ci dëkk bi kon loolu taw feex la ci nun la ci sant yàlla bu baax a baax boo duggee Niokhoul boo nee kër Cheikh Rafal ni kër Cheikh Issa Diène kër Cheikh Abdou Lahad kër Cheikh Massamba Diop Sam ci biir kër Cheikh Issa kër su ngeen tànn ni ci biir muy point muy lu leer atu bi nekk atu Cheikh Issa Diène kii woote bis bi tey di Baye As ci leeral tënk rek joxoon na jàng ma béy mën a taal mi ko meññ danoon dand maam Cheikh Issa Diène
jëfal ko lu ne alal ba jëla bayal na ko ko tool bu ne bayal na ko am na nag seet isa bàyyi ko ci taaxum ndand mi fekk ko tedd ki dëkk ba ci njaareem di Seexul Xadiim boobu am na loo xam ne ci lu ko waxee mooy ndimbal la waaye du man kër Sëñ Bamba dara man ko foofu waaye keroog maa bay àggee am na loo xam ne aajo woon na ko ca kër ga te sëriñ bi nekkul koy wuti baa koy wuti baa koy jeexee Sëñ Tuubaa yàllaa ko joxoñ ab joxoñ mu joxoñ ko diir bu gàtt loolee maa bay ngóone ca am mi ñëwul maam Abdourahmane mu ñu bayaat mii loolu moo ko di mu yetti foofu ci dëkk bi la fi njaareem nga xam ne moom maamam jàkkaarloo nag Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim ba gërëm kon loolu tawfeex la ñu dem ba tey ba ak futam tey taxaw ne ci dëkk bi woote bis bu mel nii bis bu rëy bu toll nii bis bi dafa am lu ci xew bis bi dafa garaaw fii 30 ans fii 30 ans ci kanam bayaas lii bi sànq fi jëddugu sànq bu rëy dëkk bi kenn tegul cin yëpp la tey say waañ yëpp waañu wenn la kon loolu yéene la kon nag man a àdduna ma nekk say bokk kon bii yàlla dogal yow ma ne nga ak say bokk macha allah li la ko may nag mooy da nga leen jëme fi nga xam ni gëmmu lu nooy wunu ci Seexul Xadiim ay jamono jaar nga ca mbër looloo yàgg na naka jëkk ñoo daan gem ànd ak yow ngay daan ay combat foo mu sa dem jël ndam la nga dem ba tey jamono des fois tey nga doon mbërum Seexul Xadiim nekk yow ba ngay bëree jamono yooyu ba moom mbërum Seex Isaa Jeen nga nar a doon tey mbër moom mi doon bàkk dem ci làmb yi toli làmb yi ku mu songu daan la ku mu dëkk ku ne boo jàkkaarloo moom ci gàttaay ba nga xeeb ko waaye bu dugal sa yel teg la ci suuf booba du yow Seex Isaa Jeen ñi nga da àndal lay gem gaa yaa ngi nii toog ñenn ñi dem nañu waaye ñenn ñaa ngi nii toog sëriñ yu fuddee mi sa diwéras bu ñëw ba mu ngi nii ngeen maa sa bokk lépp ngay rakkam ngeen bokk baay nga nekk doomu nijaayam yow kon ndeketewul ba ngay gemb booba dëggu lamb toj lamb yi tàmbali dëkk yi diggante tànneen ngay kàmb ngay lamb ju ma sama dagg toj ko booba du yow Seex Isaa la waaye ndekk booba bër ma booba sayr la woon bàcc bi tey la feeñ tey mbër a ngi nii ana mbër mi mbër maa ngi nii joxañul ko mbër maa ngi nii tey mbërum Sëñ Tuubaa waaye nag ñoo ne ko doon gemb ñoo nekkaan ñii rek kon naka jëkk ñëwagul pour gemb ko na nga daal Mbàkke Mamour dama leen di conseil jàng yi nga jàng yi bu leen ko fayee jàpp leen ko te téye ko fu leen mën a woo di sambee ñëw wusi leen bàyyi leen lépp di ko yendoo jàng ba ko jot waaye dem nga def ko foo dem di fa daan ndax nag suñu jéeri waa daan moo ne ku ma laal baax ku ma laal baax lu tax dama laal baax ki laal Seexul Xadiim ku laal ci moom da ngay fay fu doo coow li muy bare Sëñ Tuubaa rek a wàññi Sëñ Tuubaa rek a wàññi de te nag dama la bëgg a leer na li ci baraada di bu dee dëgg li ci kaas di ndax li ci kaas ci baraada ci la bàyyi ko waaw ci laa jëm yow koy xaaral rek yow tey li nga bëgg ni comme tey ndax da nga war a def sa bopp si noonu la waaye dina bëgg xam lu gën a xam kan mooy Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba ki yebaloon Seex Isaa Jeen daan ni ko doxal am taax laa bëgg li jël na ko daan dinaa ñëw seet si ko 22 23 la ko wax Seex Isaa dikk liggéey mbaar mi avant 27 Seexul Xadiim ñi ba àjjana Seex Isaa wóor ko ne lim liggéey Sëñ Bamba def ko yi ab yor la toog di ko toog fii waajur Baye Ibrahima Dieng mii nii jooy na programme fekkoon na jotaay yor la toog yor bu dëgër 11h teg fanweeri kaas na ñett bala dem attaaya jékki-jékki Seexul Xadiim ku tedd ki ni salaamaaleykum ak jàllale bi ngeen bu neex sikki bu neex ndànd gii xam nga mbir yi mat naa xam ne gi nga ndànd fi sëñ bi ndànd su garaaw man dama waxoon suñu dama toll ci gëstu man su lu may nettali benn gaa yi d'accord ne dëgg la damaa gëstu sëriñ bi gëstu mbii gëstu askan wi ak bokk naa gëstu ay wax ba ma xëy ne mooy sa mbir laa teel a xam ne xew daw wuti xam-xam wax man ba ma teel a xamul sa mbir rek laa teel a xam ne xew Seexul Xadiim bu ne la fu ko gis ci say ndand la fekk yor alxames 11h40 Baye Ibrahima Dieng moo yàlla yokk leen moo ma ko nettali te Baye ma ko nettali seen tool yi tënk di gis Seex Isaa toog teg ataay ji di waaj a xel mu ne ko salaamaaleykum jàkkaarloo ñu ko suñu baram ne ko Isaa maa ko waxoon def maa ko 27 waaw na jóg jërëjëf borom Touba jëleen taxaw ca kaw ñëwal am ñëwal jëleen ko jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba
Touba jaarama Serna Faba jërëjëf Serigne Touba Serigne Touba ay to yoo lay déglu de waaw kaay nii kaay nii ci dafa jël déglu tuuti waaw yéen tegi ni jërëjëf Serigne Touba kon ab Serigne ngeen koy jëy te kii yàlla la dangeen ko la jërëjëf borom Touba naka war jërëjëf borom Touba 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 noonu ngeen ci yéege ci moom ak barke ko yàlla nga ñu borom jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba nee naa leen ku néewul jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba nee naa leen ku néewul jërëjëf borom Touba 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 وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوز أما أبا أوزار وجهت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن أجو من زار أبلي بفضلك يا وأبو يا مالكي كوني لديك كمن بالروح زوار وأبلي الدار بالمختار ثم بيم الله خالد ما لدر جرارو بامبا كو الله جيكوم شيخ عبد الله بامبا كو خي solal mbubam ku sok Baye Cheikh Abdoul Akram bamba ko الله جيكوم شيخ عبد الله bamba ko xey solal mbubam bamba ko def mu melni mom yem na ma man borom belel bamba ko Allah jikoom Cheikh Abdoulaye bamba ko xey solal mbubam bamba ko def mu melni mom yem na ma man borom belel bamba ko Allah jikoom Cheikh Abdoulaye bamba ko xey solal mbubam bamba ko def mu melni mom yem na ma man borom belel Baye Cheikh Abdoul Akram Cheikh Abdoulaye neena amul ci nun kenn ku gis sama mi Baye Cheikh Abdoul Akram neena xam leen ni àdduna du sax waay ñëw nu fi ngir noppalu mbaa sax fi di dem ñaanal julit ña ba noppi nag daal di dem ndax fa diggante kàggu gaak Cheikh Bamba romb jumaa ja nit ña dar wataam ba romb du kër gu mag ga jàll dem ba këram maa ko yembul yàlla sax na fa biir ci këram ga génnul day tàggatu bindee fi balay sa juumul nit ak juróom-ñett ca kori ba bi alxemes la gën a Touba kori ba Touba belal la yedd boobee jant bam ne jalañ dëkk ba ñëpp a sant ñëpp a nuyoo siyaare sant ak melokaano Cheikh Abdoulaye mel ni jant moom la Serigne Bamba noon am naa ci moom yaakaar ji yaakeekuwul kii moo di jàmbaar saabu masa jëmu di wax waa réew mi ñëpp weedam ñoo àndandooy déglu muy wax ju yàlla gërëm koo gis mu tuddu turam moom lal ko tul de xamal ku mal turam wi sufa to yàlla dal koy bégal jumaa yi Seex Bamba ji Seex Moodu tàmbali woon falloo ko àggale Seex Abdu ci yokku leneen malim fi tool yi mu daal baykat bu gay gamu neen limal ma coon tege ca guy ndax gi bu dal calaawoon saabu ma saawoo te ñuy dem mu topp ci nun lu mu tàng du toog day jóg taxaw duñu seen Seex Abdoulaye jëf na jëf joo xam ni ñépp ci beek jëfal na Seex Bamba jëm te ngeen yàgg fi lool Baye as mi ma jàkkaarloo ku ne xam ne li muy woote mi ci moom benn tuuti lu am solo la
ndax maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Issa jenn borom jenn Bamba ko ne dama lagan ma fekke la faak la fa gën jenn yaa ma gënal ñi fi ne moom la Baye As bi def fi ci Niokhoul lépp na la fekk la ilaha illallah maam Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah maam Cheikh Ibra la ilaha illallah dégg noo fa dégg noo yéen waa Niokhoul dégg ngeen maam Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah illallah borom njabal la ilaha illallah njol makasali ala manin jalo khutbal wujudina alo wale sagnalo njol makasali ala manju ila khairun nabiyyan fulilaha yuhibbuna jadala ila fete njol makka wasalli man ya rabbi ala khitab al-anbiya wal mursalin ala njol makka wasal ya dani mate ala rasul rahmate saqiban mate njol makka wasal liman ya sabmade ala nabi muhammad wa ali wal amad ci nabi ya dal baqa wal qidam da minni taqabat njol makka wasal sa taqaddam ci nabi saka khiyar arnabi saka munila njol makka saka sadi talade maam Cheikh Ibra Fall sali Allah babil uda naimada fandaga yar lesenda bairata maami Serigne Naar Jen sali Allah babil khuda na deglen magal boram jen lesenda bairata
déedéet ko xam nga ñu ñaan ko leen ko bu dugg ci doa ay maami sëriñ bi xaafal mbërte diwaan mbërte diwaan lay bëri Cheikh Ibra bëgg naa yaay Ndaak Faal mbërte diwaan lay bëri maami sëriñ Cheikh Fall bari góor Cheikh Ibra bëgg naa fa yaay Ndaak mbërte diwaan lay bëri maa ngi sëñ ñëw di fenn Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha nekkanti ay te doon ko toppatoo waaye bis baas bii bis la boo nga xamante ne maanaam démb leen war a ñëw amoon nañu yéene ci lool waaye yàlla mooy kii dogal yàlla lim dogal loolu mooy am waxtu wi rek laa doon mën a ñëw naa ko mel na nag yéex na maa ñëw waaye nag daaw na maa ñëw ndax kii dënnu ñaar kenn la ñu son ànd damaa jóge ca daara ja ñëw fii fi ndam lan tàmbalee ànd ba nga dem si booba saako ceeb 100 kilos ceeb booba 100 kilos ceeb waxuma la 50 juróom-benn téeméer la jël ci kër Modou bëri ko ceeb 100 kilos ceeb boo xam boo ko tegee ci basket 102 kilos la lay posé kilo ceeb ñu koy weesu ko juróomi dërëm juróom-benni dërëm daal yu mag litre diwlin di jar ñaar fukki dërëm bëri ko diwlin fii bu mag bi di jar ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer fii fi ndam benn bërigo laa wax benn 200 litres muy ñaari bërigo boo ñëwee ba ñëw xool boo ko détaillé benn litre bu ne ñaar fukki dërëm lay doon waaw kilo suukar di jar fukki dërëm ak benn kees suukar di jar fukki dërëm ak juróom kon noonu ci bëgg am fa Cheikh Abdoulaye la jamono ji ñuy jàng alxuraan ci kàpp gi buñ ko mësaat seen dañ naan moom tey màggal la ñun doo ngay mata nan juróom fukk dañuy daw song ko am na buy guñ naag buy njëri wala na ko song bu suba keel mooy doxantu dem armée bu ñëwee mu ne loolu a wàcc arrêté ci mat ñu ngi ko kii moo ci mat mun téeméer bu ngeen demee ngeen jënd ko miskit saako miskit ñaari kilo maa ngi fàttali ko bu baax a baax booba ñaar fukk la jar bi du ko Abdou Modou Gueye fa leen ko daan jënd ñeenti saako lay doon ñu sotti ko ci paani weñ yooyu ñu bëree bëri fii boo leen laajee paani weñ yooyu xamuñu ko xamuñu buñ ko xam kon noo ngi sant bu baax di gërëm tey ñaan bis bi képp koo xamante ne teew nga def nga saw ñàkk ngir Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Issa Dieng yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg yàlla na wér yàlla na wér jàpp ngeen ci nag bu baax a baax xam naa jàpp ngeen bu doon wax di bàyyi am kese baax na taxaw waaye nag Serigne bi jàpp na waaye yéen dëkkandoo yi jàpp ngeen na ngeen dolli jàpp ngeen di ngeen ko waajal bu ngeen jógee fii tey bu ngeen lu fi waay fanaan moom daajal ko condamné bu dee juróomi dërëm ngay sërxal boo demee marché bu ñëwee bu demee nga sërxal te bu ñu demee ba àgg ak si waat bi ñëw di nga am loo jox baax jàpp leen ci ba di doog jiwlim ba mu ne ci mbartal boo ci jàppee mu dem boo bàyyi rek mu dem mooy liggéey base bi base yal nañ fi bokk yàgg lool yàlla mën na mu ndox yàlla nañ àgg na yoon yàlla nañ dem bañ ñu doon yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko sàmm
maa ngi jëfal bu baax a baax a baax kàddu yi bëgg naa mu ëpp fi nag waaye fi nekk doorkal kon Baye Fall waaw suñu site bi لا إله إلا الله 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 ما دلن سيدي الشيخ فال أمني مودو مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب أي سيدي الشيخ فال ابن الشيخ عبد الرحيم فال محمود مصطفى فال لا إله إلا الله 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 يا رب لا إله إلا الله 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 يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي أي سرين شيخ فال توبا سام جمبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله لا إله maa ngi ñaan na ñëpp teewlu ndax si Assane Fall Taaleen daa am lu ma xam si heure bii na ñëpp indi soog a teewlu. Ilalaay Fall yaa Rabbana yaa Rabbana yaa Rabbana la ilaha illallah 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 ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya rab ay Serigne Modou Moustapha Fall la ilaha illallah لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله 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 يا نن لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله فتاه لا إله إلا الله جبار لا إله إلا الله مجيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله مملك وريا لا يراوي لا إله إلا الله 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 يا رب أي سيدي الشيخ فال توبا سام جمبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله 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 فال الله لا إله إلا الله
فتاح لا إله إلا الله مجيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يعني لا إله إلا الله بالله نحن بيندر نحن لا إله إلا الله يفعل لا إله إلا الله مامسي إبراهيم لا إله إلا الله يفعل لا إله إلا الله مامسي إبراهيم doyna nooy faal ñun de doyna noo Serigne Assane Fall Fall doyna noo maam Cheikh Ibra la ilaha illa la Fall la ilaha illa Cheikh Ibra yaddi fee faal te wer lool faal Baye as Beye faal yaddi fee maam Cheikh Ibra dooleel nooy faal dooleel nooy faal si baatu la ilaha illa Cheikh Ibra ñu ni ñaan faal dellu ñaan faal Serigne Mountakha faal yaddi fee maam Cheikh Ibra ñu ni ñaan faal faal dellu ñaan seyam di Modou Mbène faal faal yaddi fee maam Cheikh Ibra yaddi fee faal yaddi fee faal Serigne Assane Fall faal yaddi fee maam Cheikh Ibra ñëpp am jàmm yàlla na mucc yàlla na wér yàlla na tawfeex sal alma xam nga Baye Mbacke waxtu wee jot dañuy bëgg a ñaan olof Njaay dafa leen nii béréb la fa gajee moo fay jibee Baye Mbacke Cheikhul Khadim fukkul na nit ñi da ko foraat sunu jàmbaar ja Cheikh Modou Moussa Fall taxaw Cheikh Ayma Fall ba mu ñëw Kajoor di ko noote fii ba jogo ba muy béy kii yëkkati kalimatullahi ba ay bàyyam jóg di ko teral nga jëmi Cheikh Fall ba ngir baatu la ilallah kenn mu ñëwee di Cheikh Moussa Fall ay maam la àndaloon wax naa la daaw fii ni la yow boo sikkaree war ngaa sikkar boo sikkar war ngaa sikkar kàddu bi ngi musu sa bàyyi turu yàlla góor mënu ko ci woon balla mi jur Ami Fall sa yaay turu yàlla góor mënu ko ci woon deccee bee sa maam góor yàlla turu kën góor yàlla mënu ko ci woon turu yàlla maa jaara sa maam turu yàlla góor yàlla mënu ko ci sa baay bii toog jamonoy Serigne Cheikh Fall Baye góor Baye Mbacke ku ma déglu yàlla boo faatu ren maa ngi ñaan ku ma déglu daal ren yàlla boo wattu liggéey yàlla boo dégg si la yàlla boo wopp ku ma déglu na ñëpp déglu bu sëñ Cheikh Fall Moussa na ñëw fii Baye góor ci loo xam ne fekk naa ko am wax mag ñi dama ko jot li Baye Youssou bi moo daan jiite dégg daaj bi wax naa ko keroog ci biir kër Sëñ Mountakha ci fajar yi dugg naa ko ci groupe bi sax moom micro dama ko seen damaa jooyloo Cheikh Ndoye day jëkkati ba kàgg Cheikh Ndoye di ko dégg ma dégg saa li muy xel li barke Cheikh Ayma Fall Cheikh Ndoye di ko gersu ma xam ne Cheikh bëgg na mu ñëw ma dem rocce ko ndax man kuréel bi ci bi Sëñ Mountakha toogal ne kuréel bi moom mooy sama seere maa yoroon kuréel bi maag baf ñef ñun ñaar la délégué woon kuréel bi ñoo ko doon xool
ku doxul dox bu normal ñoo lay génne si mu taxaatoo jàkkaaroo ñun bi Cheikh Ndoye yëkkati ma dégg sax li muy xel yi Cheikh Ndoye di ko dégg bëgg na mu jige micro bi yow xam nga si kan maa dem ci saal andi ko mu tafoo ci Cheikh Ndoye booba 4 heures du matin booba góor ñëpp tëdd fàtt na ma booba fii sax sap di riir loolaa ma jooyloo keroog may leen ki ma dugal bu si Cheikh Sall Moussa na ñëw mbaakaloo wala moo ñëw Niokhoul Beye bàyyi ma yëkkat tur yàlla bi bàyyi na ko jiite fii sëkkarullahi kalimatullahi sa baay Youssou Beye mii ak Abdoulaye Daaw Gueye mii nogay fan dem si yàlla yàlla dolli leeram jàmbar sama sama Diop Sam ja ak Baye Goro Jaay ak Baram Jaaba ak Baye Modou Bey xóot ñi ñu doon jël tur yàlla bi ma nekk seen biir nekk goro gu ndaw di wala wali bu ñëwee përit ma ànd ak ñoom Baye tey xolam seet na Baye tey ji xolam seet na buy waaye sa Baye xolam seet na jooyloo ko ñu bare te yóbbu kon Beye Tare yàlla bu def sa fant wér sa jël wax naa la ba tey ne téer tur yàlla yi te bu ko fooyee jàpp léegi nag rek mais Baye Fallou Fall mi am na ko di koo xam ni dafa invité waa Niokhoul ab tur fii ci ndam keroog mu jënd rek ci yaay xaalis yi ñëpp naan jënd garab góor du ma ñëw borom taxaar bi moo njëkk a daanu garab ak ñoom Baye Modou Gueye jàmbal sa ñaar génn joojee ak Baye Touba nga borom benn loxo ñëpp a génn garab sa ñoom Baye ñoo ko doon yëkkati ñu ngi nii kon tey dem na mu tey tur yàlla bi sa loxo téye ko Niokhoul mën na ñàkk si kàkkat Niokhoul amul kuy dégg ci sa kat kon nag ma xam ni kon li ma naan da cee balaa day guddee dëgg ci kàtt bi ndax mooy dëgg te nga si Safar naxawul Cheikh Modou Safar naxul Serigne Bara Dieng naxul Serigne Sidi Xay naxul Cheikh Naar Dieng naxul Serigne Ngagne Tane naxul am na ba juróomee na ko fi def si biir jébal ko waa Kër Cheikh Khadim Cheikh Dane Mbacke naxul kon saa yàlla bu la defal dafa guddi sa waxtu yu jot na sëkk dañuy dégg roxee nu delluwaat ñaan rek waaw Baye waaw Baye Assane Baye Kamb Beye ba sëñ Cheikh Fall Moussa na ñëw bu fanaanee néegam dañuy sikkar ba yoor mu tëdd na mu ne bàyyi leen di nelaw rek ci naaj bi booba noo dàq booba mo dañuy def sikkar kenn booba tur yàlla ñoo ko fi dàq ñoom ñi bàyyi li gone ci naaj ñu daw lii fi la xew woon ci dëkk bi di ñëw kon su demee ba sikkar nar fee suuru ne bu dee ba nar fee suuru war nañ koo képp taxawalaat ni mbërum lamb war na ko taxawal ni mbërum lamb jàmbaat bu gaay xamal cee jariñ wasalaam kon gaay tur yàlla day jóg saa yu waaw le 8 mars bi di ñëw waaw le 8 mars sama maam sama yaay waaw samay maam sama baay waaw dama ne delloo njukkal fii ci Touba Niokhoul le 8 mars ak tur yàlla fu ma xam Dakar waaw waa Touba waaw waa Tassa Mbacke Alxuraan waaw ñëpp danañ teew si bis boobu le 8 mars ñu fan ñu yennoo ko waaw fanaanee ko waaw sant sama maam yooyu waaw baax barke Cheikh Alxuraan Touba day ñëwul ñëpp fii si Niokhoul bi la le 8 mars la wax na mi ngi cooy fan yi ñëpp waaye jot na ko le 8 mars dana ko dugal ci groupe yi stade ko ñëpp baax na neex na baax na yàgg na rek na dal na am na njàmm rek Sëriñ Tuba ala Sëriñ Tuba mi ngi fi
والجزاء